auzubillahi mina seytaani rajimi bismillahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fu waay mën a nekk rek ñoo ngi lay siyaar di la ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéewal yu yaatoo yaatu defaru àdduna ak àllaaxira. ginnaaw nag bin sante yàlla julli ci yonente bi salallaahu alayhi wa sallam di ñaanal mboolem fu waay mën a nekk rek rawatina nag waa Darou Salam Chifahou. tey nag ñu ñëw ci yéen garab gu am solo te mag ñi daan ci faju. tey moom plante la ndax nit ñaa ngi ko fi laaj, muy xorom polle. xorom polle nag moom boo gisee ab doom lay doon boo xam ne doom bi day mel ni grain bi day ñuul, waaye xorom polle moomu nag lu bari la mën a def ci doomu aadama ci ak dundam, ndax mag ñi daan nañ ko fajoo, daan nañ ko jëriñoo tamit. waaye léegi moom jamono ji yàqu na ba nga xamante ne ni kenn xamatul li mag ñi daan def. léegi daal moom li gone yi xewar rek moo fi nekk. waaye liñ ci mën a wax daal ci xorom polle mooy xorom polle daal moom baax na ci koo xamante ni daal dafa xaw a manqué ngóor. xorom polle baax na ci moom lool. xorom polle baax na ci xol boo xam ne day borom xol bi day faral di metti. xorom polle tamit baax na ci li ñuy wax mbàq, ndax mbàq léeg-léeg day am góom, moo waral nga dégg ñu am na estomac. xorom polle bi baax na ci lool ci góom boo xam ne day am mbàq, ci mbàq koo xam ne day am góom. xorom polle bi tamit baax na ci res, koo xam ne ni feebar bi fu am day am yomb am tilim wala fu am day am taq, boo ko day utiliser foofu xorom polle bi da koy rafetal ba mu rafet moom fu bi ba feebar du ko yomb. moom xorom polle mi tamit baax na ci feebar boobu ñuy wax rhumatisme. xorom polle bi baax na ci lool. xorom polle bi tamit baax na ci reesal lekk, koo xam ne da ngay lekk sag lekk te rees wala mu yéex a rees, boo ko defee ngay géex rek boo dee utiliser xorom polle bi baax na ci lool. xorom polle mi tamit baax na ci bëñ buy metti. boo amee bëñ bi metti rek tuuti ci dal xool fa bëñ bu bënn, bu dee daa bënn nga taf ko ca rek ngëpp. wax nañ ne sax sëñ bu mag bi nee na moom di ko tàggaleeg bëñ mooy yéex a xam ku mu xam xorom polle, waaye bu teelee na xam xorom polle rek du tàggoog bëñ. comme xorom polle lu am solo la. xorom polle mi tey baax na tamit ci koo xam ne day taayal sa yaram léeg-léeg mu metti ngay taayal, boo tëddee doo jóg, boo di jël xorom polle mi baax na ci lool. xorom polle mi tamit baax na ci koo xam ne jigéen bu tolloo ci waaj gis régalam ba régal bi waaj ñëw nay jël xorom polle mi. bu régal bi am ñoo xam ne bu jigéen ñëw bu ñu seen régal di ñëw rek day metti, waaye nag bu yàlla dogalee ngay def di jël xorom polle mi doo ko yëg buy ñëw incha allah rabbi. xorom polle mi tamit baax na ci allergie, koo xam ne dafa amee allergie day jël xorom polle incha allah rabbi tamit baax na ci loolu lee mu tàggoog moom. xorom polle mi tamit baax na ci put goo xamante ni day xañ-xañi, ndax am na ñoo xam seen put lu mu lekk lu mu néew rek da nga gis pour ko di xañ-xañi lool, di xañ-xañi wala muy mel lu amee ñagas-ñagas. ñooñu bu ñuy jël xorom polle mi tamit baax na ci loolu, da koy saafara. xorom polle mi nag neen rek lañ koy jëfandikoo. bu dee da nga ko am sunguf bi ba mu nooy, da nga jël sa kudd bu ndaw boole ko ak meew. moom xorom polle noonu dong leen koy jële moom. utilisation bi moom noonu la nga demee. boo tàngalee sa meew moom tàng daal, moo xam da nga ciy ndékki maa ngi jégalu ci sëñ mi ne, moo xam da nga ciy ndékki, moo xam da nga ci boo reeree pare nga jël ko. tamit ki bëgg a jëflante ci guddi gi tamit loolu baax na ci moom. bu reeree pare mu tàngal kaas meew ba mu tàng daal, mu tibb xorom polle tuuti genn wàllu ko dugub ndaw rek ci xorom polle bi jiital ko ci biir, tàngal meew ba mu tàng rek mu fattu ca naan ko. kooku tamit dana ko dimbali lool. xorom polle nag noonu dong la koy jëfandikoo moom. da nga koy jël sa kudd bu ndaw tibb ci lu yem
def ci sa kaas tàngal sa meew ba mu tàng nga sotti ci daal di jël naan noonu lañ koy utiliser kon ñoo ngi leen ñaanal jàmm gudd woon wér xéwal yaatu defar àddina ak alaaxira